itam biñu ñëwé nak dañu fay dajé ke soxna si di awasi mom nak ñetti dom la amando donte sax déggul wolof bu baax wayé amna ku ko waxal awasi jogé du ngowra ci yarno dama ñëwon sét sama ben mbokk bu fa am dom mi ngi am nak 3 dom wayé ñi ñi xeex yi fiñ toll ni amna ñu mu top tamit ñoñ tamit xeex lañ woon légui mi ngi am ñetti dom légui ñu bëgg lé ku leen jappalé ñu dëkk wuro ciarno du ñu wuro ciarno commune bu bëkké jé wa fa lañ joggé légui dañu bëgg rek ku leen jappalé ndax wajuri tamit amuñu doole bu baax ñu bëgg rek ku leen jappalé ngir yalla té yalla tax ñu wona gouvernement avec ñepp rek ku ci mëna japp ku ne rek nga japp ci surtout nak wa UNICEF ñu leen ci wo ñom itam merci ki di awasi nak di rup eumb bi yeb di juroom ñenti wer danaka ñetti yon kep la dem keur docteur li le mënon ko jural musiba te du xam fum koy waxe waye yalla def na jam mari aw mari aw la tuddu yeb mu ne am nga ma sha Allah ni ci sante amon nga ñaan nan nga dundé eumb bi oui do jona dañi bibbe taro kona joon kata dañi dañi na bibbe di do joon an hol mo ngurdu da gourna mam gourna nan do ta gourna miskin Allah ra neena mi ngi no dañ di dundu waye dundu ki la rek ki Allah ko ko amul amul bu baax sa domi fer sen ñaata at la ñam oui ben fune jidi nu feri do bi jogi ndara du bi tes neena ñenti at gouri ñata wa neena ñenti at la ñam wa ëmb bi est ce amone ngay député yaangi doon dem hôpital di jël ay rendez-vous est ce xamone nga ne visite wa ñaata visite nga def est ce xamone nga ne tamit ay cheikh ngay xaar oui sa tay na jibin ngay ngonda redu nde est ce arade ar sikuno ko bibbe tar jibin ta wala la ma la tar xam ngon na band band ko wana gor ma wana ma ni wudi ko faral ngon do la santi tan na woné ma eh kon xam ma la tar xam dundam metti lol ne amul kenn kuko taxaw kuko dimbali gox bi nak waw lol ne ki di awasi lek gu bax gu ami ferñent ngir rek mu meuna am sow bu bari nampal ay domam amuko neena bimu ëmbé sétiwul won ñaata dom mo ne ci biir bi mais mi ngi centre dal du ben dom légui mom daf ko centre rek da na dem mais da musa def écho ñaata visite la def na fa visite la di man ci ki wal ma won la bi neena 3 fois la dem visite waye deful benen ki benen deful échographe ndax amul moyen fan nga fan la accoucher ak nan la accoucher aussi na voix normal wala amna intervention fi la accoucher mais mi ngi jogué dekk ba bi mi ñew bom mi ngi matu da ñew fi doga am dom mais yeb normalement wa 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 c'est normal amul ben problème kay li dara wa li problème bi rek mi ngi ni xalé yaangi ni mbubu yi ñu sol sax amaguñ ko sagar yi ñu indi won rek mom lañ leen mur ni kousu a jeté don nañ leen wax ñu jënd mais amuñu luñ ko jëndé dama ñew légui ñu dégg ñu koy wax borom kërëm nak amul doole mi ngi fi mais amul doole wa amul doole ki tamit ay parents amuñu doole wa awasi nak wax nañu bopam ne mu ngay ñaan dimbal ngir rek ñu mën ko taxaw bu baax mu mëna yor ñetti domam yi di dogu juddu ci ay anam yu rafet ne fi ñu tollu ni ëllëgu tu tank yi lëndëm na lool wala batay rek ak Claire Diop ci li nga xamantene nak mom lañ leen indi lon la semaine dernière di awasi mi nga xamantene dafa am ay triplé manam ñett dom te loxom jotewul ginnam ñu lancé won fa nak un appel ba nga xamantene bi vraiment appel de solidarité la doon pour sensibiliser pa jigen ñi waye tam askan ñu jappalé ko ci xalé yoy Claire amna ñu fi jotta ak ci indi ay ki waye tay nak ñu daldi dalal nak ki nga xamne moy chargé de communication UNICEF ndax image UNICEF ñoñu ko indi di Moussa Diop Moussa ñi lay wax dalal ak jamm ci jik ak kërëm merci beaucoup lay nañ tam liggéey bi nga di liggéey ci askan wi jërëjëf yow tamit liggéey bu rafet ngay liggéey ci askan wi merci beaucoup
voilà légui nak dañu am nak ben message buñ fi lancé won né ku mëna japp ci li nga japp ci pour xalé yoy vraiment sen ëlëk comme niko Claire waxé ëlëk li xawna la ndam ñu ñaan yalla nak li ñaan ben lieu espoir dal di fa juddo ba tax na Claire amna ñi nga xamantene jot nañu def ay ki waaw lay niñ ko waxé dernièrement élément bi mu jallé dañu lancé won ben SOS di wax rek né xalé yi dañu soxla ndimbal ku len jappalé xébuñu won dara mu am nak ñu fi ñew indi fi ay teranga xébuñu nak ñu indi fi machallah ay yéré yu rafet né gis ngeen ko ni amna ay robbu amna ay xam nuñ koy tuddé li ni grenouillère voilà donc yéré yi mu nek ay yéré yu rafet ñu rafet lu ko bu baax ñu si gëreum ku si melni du ndjay rose mom bi mu sétané élément bi lama wo vraiment très disponible ñoo ba RTS ñaar yoon di ma sét ñuy nuyu itam soxnam di soxna Maguette Mbeng ñukoy nuyu diko santé diko gëreum bu baax à travers ñom may nuyu wa Sofrako yépp cité Sofrako ci gédjé way ndax té sama wa kër lañu donc lay ñuy joxé rek don bi di nuyu itam wa UNICEF di len interpeller également sur la question di len wax né ni xalé ñom faaw mu am luñ ci def ñom itam wa yéré yaangi ni wa indi sañ mi Moussa li nak yow kana ya fi téwal njabot gi par le biais de l'UNICEF yow lan kay jox waaw bi na amna tam ben soxna bu jotta ñew RTS mom tam mang koy remercier vraiment de passage da fa ñew nangu wulon sax wax vraiment mu nek ku oyof mu ne mom dal da fay def te yalla rek tax mu ñew indi fi ay yéré yu bari xamna bu sétane émission bi dina xamé bopam ibadula ñukoy ziar bu baaxa baaxa baax diko nuyu di sargal itam borom kërëm ak ay domam diko wax merci diko ñaanal xéewali gëna bari waye batay rek Claire may fatale sin dimbal lool sax amna ñen ñu fi jottona jaar ku sante kumé ak un certain monsieur Diagne ki sante kumé nak néna mom mok papa xalé yi ño bokk mok jëkëru soxna ci ño bokk ndey ak baye parce que waji dafa new doole waji nga dëkk ba ñom tamit xamna buñu sétane émission lañ xamné amna ñu mëna defa Enissa waye duñ jox kenn loxo ak loxo ki nga xamantene mo leen fi représenter di Moussa Diop ñun mom lañu jox li nga xamantene mom la ko askan wi dimbalé batay rek sax nit ñaan xamna dañuy kon di manifester wu di jappalé triple Moussa jërëjëf lay dañuy sant yalla soxna si nga xamni mom lañu fekk Wourossogui hôpital Wourossogui di dem fa mission and ak wa ministère de la santé ci condition yu xawa difficile lañ ko fekk wax deug yalla té ñun sax liñ taxonu jog moy affaire malnutrition bi parce que matam dafa nek région bo xamni malnutrition bi dafa attaquer xalé yi de trop ñu dem yalla def ñu fekk ko fu mom mu am dom am ñetti dom té lu ko jitu ëmbam bu jitu won ñaari dom la amon té dekkul sax biir Wourossogui ma nga dekk ci ci dekk yu nek ci boru Wourossogui nga xam déjà rien que pour mu ñëw rek problème la won buñ ñëwé aussi wa hôpital Wourossogui vraiment taxawu nañ ko ci seen kemtalay carton kon yeen bu yalla dogalé ngeen jaarale ko ci antenne bi bu am ay bonne volonté lolu ñun wa UNICEF sante yalla rek lañ koy lañ ci def bon ki nga xamni mom lañu jokkol nak ci nguur gi moy ministère de la santé donc li nga xamni moy ay teranga yo xamni jox nañ ko soxna si inshallah UNICEF dina ko jël yobbu ko matam ci ñi fa togal ministère de la santé ci hôpital ba jox leen ko ñu dem ba ci dëkk bi ndaw si famu dëkk ñu joxaat ko ko donc lolu inshallah ñi nga xamni ñom ñoo manifesté wu ñu ngi leen di biral ne dinañ ko remettre en main propre donc di leen ko santé di sante yalla bu baax vraiment di leen gëreum ci sen disponibilité di am yaakar aussi que li nga xamni mo dal soxna si muy am ay dom dina tax nit ñi képpi sen bëtt aussi jigen ñi parce que man lima ci nga xamni mom appel ma ci bëgg lancer rek moy da fay laaj jigen ñi buñ tollé ci ñuy def dem ci structure hospitalière di def sen visite comme il faut té ki yalla dimbali nañu ba amna ñett dom waye bo dégg élément bi musul def consultation prénatale donc je pense que c'est aussi une bonne tribune pour que ñu profito ci lancer appel bobu lancer aussi appel jigen ñi ñu topoto xalé yi parce que UNICEF lool rek moko taxa juk donc vraiment merci beaucoup encore une fois merci beaucoup Moussa ñu lay gërëm dila sante Claire xana bu bay la nga tagoto xariti waaw jërëjëf lay mom mang koy remercier bu baax ci disponibilité itam di wax suñu mbokk téléspectateurs yi né ba tay ñu ngi xaar don yi parce que bobu ba tay ma ngi jot ay appel ma ngi jot ay message amana dafa jappandiwul ndax amna ay nit yo xamanteni nekuñu sax Dakar mais jot nañ ma wo né dinañu ñëw et bu sobe yalla inshallah suma si joté rek dinañ ko djébal wa UNICEF
soxna sidi awasi meuna jot ci don bi xalé yi meuna mag ci ay anam yu gëna rafet comme nim ko bëggé donc di len sante di len gërëm bu baax ci sen tewlu fi ci plateau djeg ak kërëm rawatina sen rubrique santé ma len di jox dox dajé jeudi prochain inshallah si benen tem bu bess ma len di jajeufal bu baax jërëjëf Claire kon légui rek ñu andando ak yeen ba Île de Gorée mi nga